ñu yegg fa tànk dut masa mën a tege te ay xalaat ki fàttaliku dif ko yegg si ci ni ma lay xalaatee duma masa bàyyi ma wéet tax ma ne la waaw yaay aashiqi yaay bëggantaan yaa dindi weetaange te na nga jàpp yaay dundaale te yaa wuuteeg ñépp yaa def commencement ci man yaa def ay épreuve ci man te na nga jàpp yaay sama àddina te yaa wuuteeg ñépp yaay ruu gi sax ci man lépp lu ne fépp fu ne nga doon première sàqub demande tuuhi aashiqi yaay bëggantaan awaari gi yaa dindi wéttaange zindagi yaay dundaale tuuhi juda yaa wuteeg ñépp sama xol bi daan wax ne du mës a sonn te aaj dil darkee tey sama xol bi lan moo tax muy yëg li mu di yëg hey aaj te tey balat fo aaye sama xol changement bi yëgsel na ko nga doon ku ñu bind ci man nga doon ku fondewu ci man yaay sama feebar te yaay garab gu may faj yaay bëggantaan yaa dindi sama weetaange te na nga jàpp yaay sama dundaal te yaa wuuteeg ñépp yaay ki bokk ci man ma di la laale samay bët foo mën a nekk ci àddina lu desati xanaa aji kawe gi yombal suñuy ambition ci jaxoon ci àddina te raahu jaanile yow pour man nga xam ko nga doon ku ñu yeew ci man baaxoome taamale kaay ñu def brande suu man ak yow xwaayis me tout soxla bi yow la xissee me tout samay histoire yow a xar zit sama lu ma forcé yow la lu ma forcé yow la yaay bëggantaan yaa dindi weetaange gi te na nga jàpp yaay dundaale te yaay ki wuuteeg ñépp yaa def commencement ci man yaa def ay épreuve ci man te na nga jàpp yaay sama jaxaan yaay sama àddina yaa wuuteeg ñépp ni ma lay xalaatee duma masa bàyyi ma wéet ni ma lay xalaatee dara mënu koo téye te tànk dul yegsi te xalaat ci yow dara mënu koo téye def ay kàddu def ay tukki wala rek relation ñu def nag rusta sukun mbokk ak jàmm ñu def nag miiti duub jant bu sedd nga dellu doon sama caaw sama kër yaa bokk ci samay siddit zarre zarre pepp bu ne ci man yawa xatre xatre daggitu gu ne ci man yawa muj me basi hetu yow yaay ki dëkk ci man tax ma ne la wa nga dellu doon rexe guzar ku sax dëkk ci man aji kawe gi na ko def puuri zindagi dund gu mat ci man sang tere rasta bokk ak yow yoonu dundinu àdduna फिर से जीने की एक वजह nga dellu doon li tax may dund ci àdduna bii ndeysaan ndeysaan aji kawe gi na mottali lépp पूरा जहान संग तेरे रास्ता bokk ak yow yoonu àdduna sadiyo ka vasta def ay dekki juddu àndaat man ak yow
जीने की तू ही वजह